Taureau, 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 dem na ma dal ba ñew réunion wala ma jog borom dekk be oti won monsieur le maire nak wax na dajalé ba tok waye li mo wax tous la ma ci gëmul dara ndax xam na ma né li ñe wax duñu ci def dara ci jël nu fi tabaxal nu feulé ay logement tuddé ka barñu ville vert gawuma amul amna nak lañu nar ta li ñaan nas xam na ma lepp dewuma tay dewuma ëlëk ma kër gi dinañ ko baye man ci ni wala si nele ni lay tanal xana xamone rewiño bobu nga jégué mom la doon sétan ci télé bi ah sétan nak di dama ko sétan ba jéxal ka rek nga ñow lima gis monsieur le maire wax ci dégg ka xamna ko bëgg dimbali doom adam la wa ndax fi mu nekk ni son biñu son dëgg yalla buñu gisé ku ñew dina dimbali utal ni losma jox ñu ciabi gina jëlani ci geej gi xam nga da doono sante yalla xolal geej gi ni mu melo suñu kër yi ni mu melo kër yëpp geej gi lek nak jakki amatu fi dara amatu fi kër yëpp lek nak liko dalé ñega sambu ba guju lankar kër yëpp lek nak ah yow nga né do dem man dé bu ñëwé dana dem waaw so démé ma dem so demul ma dem aw yaay xawma ci la la séni hal li ñaw ba ko gëmé baxna ba ko gëmulé baxna aw sa kër ga yaaxo gi ba joté mësele mé déxéra la ko do ba fatu fi ba fi togi ak yo ginnaw bi xane ba afé mu dugg sa gima sa dara janganda bi yoon bala fi ginnaw bi féké mel na mbaj la la fugo taanu ak ginnaw la xam ci le mësele mé wax lam waaw xam ci le mësele mé la liggéey xam lu mu dul liggéey ha dama né moy yey té yow dama né yow fakk ñu wax ak yow ku né wax ak yow dafa jot aw ko la la jox ko di ko sétti mësele mé kanar li la oppa yaay wax ak deug la message bi la oppa yaay wax sante si yalla sante suñu borom la toll ni mer bi njabote ñep ñew fi xamantene fi la tolof tolof yi ne ñi ci di jokanti gudde beccëk gi jël jël ñey kër wa koku ba ñewé ne dina défer ay lotissement yobuñu barñi ville vert a warna la sante yalla kam ak lal yagana fi a wax say dekkando ina dekk kisnal barñi reñu senjeñ la moram ma salal rek morama dakay yek motax nak may yek bi ndax indal ma lal dañama lal gisnal barñi sur mer ba fekke ne da am lay la chompal ou la dugg ci bir keur yi ka nek udi ko wax nan ma c'est le maire c'est à dire li gawma ci dara la ma la wax aw ñaati yoon nanu gi jilal ah bañ ñewé indi no andi lepp ciép andi lu dewlin dik nuy micro nu wax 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 waxu tek ko bané trade ba yut ta li ña wax dara lu ci am dama né la angi ma togn amna nak lay nar ci tatu tafes bi xawma lay fi nar waye amna lay fi bëgg def la ma la wax ndax fan yé ma ngay gis ci noya ngay doxantu fi ci tatu tafes
waye ma keur gi kaka laal dina laal laala ci xamnal ma ba baaw dina wax dara da si am kana ala way politique dara amu si barni ville vert orange vert blanc lama si bolé émalé kana dawma ay barni ville vert tabaxal ke bëgg na nga waxa mom tous amul ci non attention nak attention bako yay demal aw la waxal aw alam prof te dog nit oui ma aw gis na lén lama la xam gis na li baka gëmé baka gëmé baxna baka gëmulé baxna gawma aw gawma lima metti mo la ba do non aw jeun jeun woni ha jappala la do wala aw momu wala nak aw momu uni ha japp aw mi xamne indala ciompal bula weur nan monsieur le maire keur yi ñanka tabax aw day tabax na keur yi te keur yi ñewagul ta dara amusi way demal way ta gem dara way yow ma keur ciosan gi yakar na ne dinañu ma fi dijjete non ci ay waxi fala fala la xamne dara amusi chaque jour ñu di kenuy micro wax ba le bëgg de ma bëggoon nga jappalé ma ñu and liggéey bo xamné barñi gi kèn dootu ko waxati képp ku ko gis rek sa xol dina sédd nga japp bu baax nak inshallah soxna ci yow nak man sama tante da réeron tante de réer yow mom ka tante bu réeré da ngay dem déclarer la sa tante dafa réer instant biñ toll ni ku amul ka tante bokko ci ñi dé ma bëggoon nak lo doon def nga bayiko nga dem lijeenti ji ka tante ay ñoo dem isa wa fani okay jamm okay gis nga yow mi nak ya jara waxal ñi nga xamne dañuy politique kessé tay ñu ñew wax suba ñu dem fenen wax xam nga lan la isa dafa jot na nga xam sa bop assalamu alaykum gune rawi yow mi xawma lo andal ñi tok de ñoy tok li nga wax day lima xam de xam na ma ko isa kay xamoko lima fekke ñu la wax sa ali ma bëgg wax ben la de jakké de la ma joggé ma nga fa fekke monsieur le maire gune ci sék limu wax nak digg na ma ko ba ba tay nak limu andi moy nun ñi xamna no rek ci boori geej gi dina ñu jëlé bu ñu ville vert nimu noy bo ville vert nak moy sénalek dina ko joxe 1 milliard mom mu joxe ay souf sa ville vert manam première partie bi mo la ñiw xamna ñay kër ñoo nek ci boori geej gi deuxième partie bi nak état dina ñew gundé ko ñom état en mairie ñom ñaar ñu anda ci li nga xamna moy deuxième partie ma yaakar nak li al octobre dejo gestu bande bay dama ko dul de muné loku dama ko dul de lawuma bay xamna lan mo metti li mo na di jele fi nan nak mayu bu kaw ci naka dama da gënë rek mbaka tefes gi dina may mbal man bama gënë dama dal ci mbali yow isa yow xam nga sa bop yow ñaata at ñu dëkk fi ñuy fexé nuñ fi joggé man ñoo fexé ba joggé fi wana ana ñaari xaritam yi sidis du fi lay joggé 5h du matin xey dem Dakar bala mu fi ñibbe ci 21h 22h hein te yow mi nga xamantani barni ville vert gi do ngi lañ lay yobbu vert rek de hef hepi nga dal li yexi dem tambe te bo deme sam xel mana dal ak sax njabot ya ngi len baye ci jam mayo dama na isa man dal ma rahe stress man na lawuma gudi na lawuma ba ci ak ginnah yel ma tim tuy munuma tedd ay ginnah li ma menacer subax ngone
te mbeur ma xamne da la songolo dor man duma ko fi xaar mu gañ mo geej gi mbeur ma am doole lo isa dama na la u dem vers ville vers nu dem u ñaka dem nu dem dañuy dem sax nak dinaal bay tañ dama bëgg u digluma ba baax in ba fekke ne in dañ lay xonjam jox leen ba lañ wax rek in dekk man logu dama ko dexul tay dama ko dexul ëlëk wa isa aw musna man geej gi na fi bayyi dama na geej gi na fi bayyi ndax ma kër ak bayyi ngi sa geej gi ama kër ak mam diga si mako su dess xamna na geej kër tan ba pare han togal mu dem nu dem mu ñaka dem nu dem té dañuy dem wa ville vert lañu jëm nak togal fi ci kër gi xam da jaag deur bop xam nga ne mos do ko xam ndax yow da nga fassene dëkk fi nangu rek nga wara def nak isa buma mësa nangu yow di nga nangu nak buma mësa nangu nangu rek ngay def qu'est-ce que l'aider han finalement dina ma jugé fi duma fi jugé tay duma fi jël han man man sama saay ma éwo han ki ci le ma mbëkk han mëna tey may mal la ñëw da nga déla nek ñu bëgg lu fi jël Un logement clé en main. À partir du moment où la mairie va donner les parcelles, la Sénélec a accepté de contribuer à hauteur de 1 milliard pour le plan de relogement. Nous allons démarrer la première phase. Ku bëgg liggéey la té ki buñ ko dimbalé day dem té déjà sax lim leen bëgg défal dafa neex tabaxal leen ay kër ba paré jëlé leen ci tatou tefes gi ah ça c'est bien li mom bu ko défé lu baax té bu ngeen ko jappalé day dem ki mom dafa bëgg barñi nit mënon lu tabax raxal la peinture la jël ay ciab ñu dëkk mo la nekk ndan non sax nawet dañu diik bo le ndoxam gi suñu rongay lolu bës ba ka défé lu buntu kër nu keur ga ñaaw gi musale mère la ci def kon ma xamne ni nga def musale mère wa bu boba dox dox ngay na bu def bu dox wa bu boba mi ngay na def na dox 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 yeng ngango dox mère bi mo len di jox parcelle ku nek ñu ni li nga xamne senelek dina ko jox mère bi muy 1 milliard yoyu nañu jël lepp def ko ci relogement li ñu tuddé première phase. Première phase d'une reloger à peu près une centaine de temps.